Aboubacry officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. salaamaaleykum si fees ñu ngi leen ziar bu baax a baax di rafetlu bu baax entretien bi nga xam ne président Bassirou Diomaye Faye def na ko tey ak benn journaliste français ci biir entretien bi mooy liñ dugal fii nii journaliste bi mi ngi koy posé question ne ko est-ce que da ngeen di xaar France jégglu publiquement ci li nga xamante ne amoon na ci Sénégal 1er décembre 1944 ci caaro yi ñu koy wax Caaroy 44 président tontu ko ne ko nekkul ne dañuy xaar rek njéggalu France wala waaye li ma lay njëkk a leeral mooy tey jot naa lettre bu jóge ci Macron mu ci nangu ne li amoon 1er décembre 1944 massacre la woon donc loolu nag dañ ci am mbégte bu baax a baax ndax France musul nangu ne li xewoon massacre la donc président wax na ni tey jot na lettre boo xamante ni Macron mi ngi ci nangu ne li amoon 1er décembre 1944 massacre la. journaliste bi dellu laajaat ko ne ko ndax da ngeen a jàpp ne am na dafa am lu ci France di nëbbu ci li xewoon président ne ko effectivement am na ci loo xamante ne nii ci li xewoon loo xam ne boobu ba léegi France mi ngi koy nëbbu te loolu dafa war a leer te dina leer. journaliste bi laajaat ko ne ko armée française mi ngi Sénégal lu war a toll ci 350 éléments maanaam 300 ak juróom fukki soldats français góor ak jigéen yu nekk Sénégal nekk ci base militaire yu Sénégal mu ne ko est-ce que ñooñu da ngeen a jàpp ne dañ fee warta nekk ak dañ fee war a jóge président tontu ko ne ko ndax yow en tant que français d'accord nga ci tey ji armée Sénégal yor ay char sénégalais sol seen tenue armée Sénégal nekk France wala ndax yéen France di ngeen d'accord beneen armée bu beneen réew nekk France yaakaar naa ne loolu du ngeen ko nangu te noonu mu demee ci yéen ak noonu la demee ci ñun mu laajaat ko ne ko ndax da ngeen leen fiy jëlee mu ne ko nekk guñ ci loolu te àgg guñ ci joxuñu leen maanaam joxaguñ leen app pour ñu jóge fi waaye lu ci nekk rek ak waxtam bu jotee dinañ ci jublu donc nag mu nekk loo xamante ni mbégte la trop ndax lii yaakaar naa c'est la première fois dans l'histoire président sénégalais am bii taxawaay muy ci Senghor ci Abdou Diouf Abdoulaye Wade ba ci Macky Sall position ak taxawaay bii ni kenn ci ñoom mosu ko am donc muy lu ñu rafetlu bu baax.